Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indi l'information yi à temps réel ñu dikk ak yéen ci naqar ak tiis gi nga xamante ne dal na foofee nga xamante ne moo di ëttub taskatu xibaar boobee nga xamante ne moo di RFM la fa dal metti loolu nekk ko kee nga xamante ni suñu naataango bu baax lool daal di génn àdduna di wuyoo ci turu Abdou Diouf Junior Abdou Diouf Junior nekk jëmm ju ràññeeku loolu spécialisé woon ci wàllum pétrole ak mine mu nekkoon nag foofee nga xamante ni moo di ca ministère bu pétrole di yëngu ca loolee nga xamante ni moo di ca communication ba liggéey fa liggéey bu am solo ci RFM ga nga xamante ni fa la nekkoon nag tey ba mu génnee àdduna seede ya nga xamante ni moom lañ ko seedal nekk la nga xamante ni moo di baax ak yiw ak maanu ga nga xamante ni moom lañ ko dégtal ci métier mi ba mu ci nekkee ak léegi mu ngay góorgóorlu di ca bay waram na mu mënee moomee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Abdou Diouf Junior génnu ko àddunaam bokk na ci li nga xamante ni nakari na sénégalais yi lool tey ji ba ñu yeewoo ñëpp yeewu wale nouvelle bu ni mel tax na ñëpp seen xol daal di tooy mu nekk ab jeune bu ràññeeku lool ñëpp di ko ñaanal suuf daal di woyof ci kawam di ñaan xolu mu ñu wàcc ci ak njabootam ndax dafa bokk ci jeunes yi nga xamante ni leadership lañ doon rek incarné fii ci réewum Sénégal mu nekk jàmbaar lool ci métier mi nga xamante ni mu di métier taskatu xibaar ñëpp a ngi koy ñaanal yàlla daal di koy xaree àjjana mu metti lool mu nekk naqar ak tiis bi nga xamante ni dal na ci kaw képp kuy journaliste waaye dal na ci kaw képp kuy technicien waaye képp koo xam ne nitu média nga tey am nga lu la naqari lool ñu wëyaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi arrestation ba nga xamante ni moom lañ amal ci ki nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Daouda nag nekk jëmm ju ràññeeku lool Daouda Wali nekk ca Feeling Dakar yëkkati woon li nga xamante ne moo di ab photo daal di koy publier ci ki nga xamante ne moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye photo boobu nag mooy indi ñu daal di koy jël moom moomee nga xamante ni moom moo di Daouda daal di wuy woon foofee ca section bu recherche bi nga xamante ne moo nekk ca diwaanu Colobane ba mu fa demee nag ca lañ ko daal di def loolee nga xamante ne moo di garde à vue ndax dañu koy toppee loolee nga xamante ni moo di offense au chef de l'État mu nekk li nga xamante ni moom lañ koy toppee sénégalais yu baree bari noonee lañ ci jotee niki tey ji mu nekk li nga xam ne ñëpp a ngi koy naqarlu di ko métti lool di ñaan yàlla daal di koy delloo si waat ci njaboot geeg liggéey bi moom Daouda Wali daal jeune boo xam ne mu ngay yëngu foofee ca diwaanu Feeling Dakar ñu wëyaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi ñëw également ci Mame Matar Jamra ma nga xamante ni defoon nañ ab publication di xam ne ni section bu recherche Kër Massar moo ko daal di woon moom Matar Jamra ba ñu ko wooyee nag sénégalais yu baree bari ñu ngi dékk woon seenam nopp di xaar moom Matar Jamra fan la loolu di mujjee ak janoo ba mu doon janoo kookee nga xamante ni moom moo di commandant ba nekk foofee nga xamante ni moo di ca brigade de recherche bu Kër Massar tax na moom Matar Jamra nag gannaaw 2 heures de temps ya nga xamante ni seqandaka ak waxtaan ak ñoom yëkkati na la nga xamante ni moo di liste bi yëngal réew mi liste bi nga xamante ni ku ko dégg sa fit daal di dem ci ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu woowee nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi moom wuy ji na tey foofee ca section bu recherche ba yëkkati boobu liste jox ko ka nga xamante ni moo di commissaire ba nag sénégalais yu baree bari ñu ngi ko jotee ca ka nga xamante ni moo di Pape Sidi Fall nekk ab taskatu xibaar nekk foofee nga xamante ni moo di ca 2STV en plein plateau ca la ko woo loolee nga xamante ni moo di téléphone moom Matar Jamra daal di leeral la nga xamante ni moom moo tukkee ca boobule enquête ba doon dox ca digganteem ak ña nga xamante ni ñoo di waa section de recherche bu Kër Massar ci coowal borom ñaari tur yi nga xamante ni section de recherche bu Kër Massar da caa def liggéey bu yaatu liggéey bu am solo mu daal di joxe boobu la liste ba nag tey jii heure bii fi ñu toll sénégalais yu baree bari ku nekk ngay xaar ñu daal di noddu boobu la liste ak tur ya ca nekk ak ña ca nekk ak ña ca yëngu mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool demaat ak yéen ci beneen ab drame ba am foofee nga xamante ni moo di ca Tambacounda xale bu am 6 ans moom la ñu fa daal di faat bu méttee métti faat bu doy waar ab xale boo xamante ni mu ngi wuyoo ci turu M ak Silibé nekk ab jeune xale bu tuuti buy soog a gane si àdduna daal ay atam toll ci 6 ans seulement moom lañ fa daal di faat foofee ca diwaanu Tambacounda sénégalais yu baree bari ba ñu jotee boobu leen nouvelle am nañ ca lu leen naqari lool ndax ab jeune xale buy soog a teg tànkam ci buntu àddinaam nga daal di koy faat bu méttee noonu foofee ca diwaanu Tambacounda ñëpp a ngi koy naqaru askanu Tamba gépp yëg ko boobu leen naqar di ko doxaale ni ki tey mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool xale boobee nga xam ne ay atam mu ngi toll ci 6 ans seulement maanaam juróom benn at moom lañ fa daal di rey bu doy waar dem ba gannaaw bañ doon def loolee nga xamante ne moo di am naafile foofee ca diwaanu Médina Azoura Fall ma nga xamante ni nekk na ki nga xam ne ràññeeku na lool ci réseau yi nekk ca parti boobee nga xamante ni moo di Pastef moom Azoura Fall moo def loo xamante ni doy na waar lool ndax itam ba ñu fay julli ñu xam leen ni ko moom mënu faa jaar ndax barrière yañ fa teg ndax nit ñaa nga ca biir jàkka jooju ñenn ñi nekk ci tali bi di julli mu daal ni moom fa lay jaar par la force daal di foncé ba mu foncé ni day jàll ci la daal di fil daal ab xale bu ndaw moom Azoura Fall
Fall ba xale ba tànk ba mujjee naa damm ba ñu yóbbu ko ca la nga xamante ni moo di ca l'hôpital ba moom Azoura Fall di daar bi ca ngeen gis loolee nga xamante ni moo di ambulance ak auto police ba daal di yëgsi ngir def ab liggéeyam moom Azoura Fall ma nga xamante ni dafa foncé ca jumaa joojee nga xamante ni moo di jumaay Omarienne ja nekk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Médina ba xale daal di cay gaañu nekk na li nga xamante ni sénégalais yu bare bari lu leen naqari lañ ca daal di am ñenn ñi ci commentaire yi ñu ngi koy xamal ne ab dof kenn du ko may liberté rawatina ki nga xamante ni moo di Azoura Fall la mu def ñaaw na lool waaye itam sénégalais yi ko ñaaw lu bari na lool ndax moom Azoura Fall ñu ngi ko doon xaar ci beneen ab image ci coow yu bari yi nga xamante ni mu ngi cay faral di ca dugal boppam moom Azoura Fall ba mu foncé ca la nga xamante ni moo di ca jóobule jàkka ba moom mu daal di fay gaañ ab xale bu ndaw boo xam ne dafa ñëwoon ngir daal di julli ci loolee nga xamante ni moo di naafila gannaaw rumeur yi ak coow yi nga xamante ni mu ngi dox ci réseau yi ci ki nga xamante ni moo di Mia Guissé ñenn ñi ci sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi dute ca sëy ba nga xamante ni moom Mia Guissé mu ngi koy def waaye itam ñenn ñi nee nañ loolee nga xamante ni moo di Anytime ba fa jaar dafa nekk loo xamante ni ab clip bu muy waajal waaye moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé ni ki tey gis nañ loolee nga xamante ni moo di premier cadeau bañu ko andil parure en or ya ca nekk ak baag caabi oto baag la ca topp moom Mia Guissé gis nañ ñu daal di koy teg ñu di ko tagg ba noppi itam di ko jiñ foofee ca këram moom Mia Guissé def blanc bu rafet waaye itam ay mbokk ak ay am di jàmmam teew ca premier cadeau boobu dëgg la am du dëgg moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé mu ngay dëgmal sëy boobee nga xamante ni ñenn ñi nee nañ clip la ñenn ñi nee nañ son bu muy préparé la ak lu ci mënti am daal mbir maa ngay wéy di dox bu baax a baax ba premier cadeau ba daal di yëgsee ànd ak li nga xamante ni moom moo di xaalis bu baree bari ak loolee nga xamante ni moo di parure en or ya sénégalais yu baree bari mel na ni ñu ngi commencé di gëm loolee nga xamante ni moo di sëyu Mia Guissé boobee nga xamante ni mu ngi fas yéene nekk loolee nga xamante ni moo di madame S moomee nga xam ne nag jur na polémique bu baree bari ci sénégalais yi ñenn ñi nee nañ Wally Seck koy takk waaye ñenn ñi nee nañ xamuñu ku koy takk ndax kaa bi nga xamante ni moo fi jaar ci diggante ki nga xamante ni moo di Doro Gaye ak ki nga xam ne moo di Rakay Dara war na jee sénégalais yu baree bari ndax ñoom ñaar ci seen ab sëy loolee nga xamante ni nag moo nekkoon définition wu loolee nga xam ne moo di MG nekk li nga xamante ni moo di madame Gaye ñu baree bari dañ ca doon topp ko ki nga xamante ni moo di Rakay Dara waaye rak itam daal di jàpp fam jàpp rek daal ni loolee nga xamante ni moo di vie privée am la dootu ko bilipande ci li nga xamante ni moo di réseau yi est-ce que nekkul loolu la Mia Guissé di waajal ba tax na nanguwul yiy yàbb ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu woowee nga xamante ni moo di ci wàllum sëy ba gis nañ Anytime ba waaye gis nañ premier cadeau ba noonu la ci sénégalais yi daal di am ca lañ yem tànka demuñu ca jàkka ja ba paaye daal di génn ñu xam waajur yeeg ñëpp d'accord nañ ba moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé am li nga xam ne moo di borom kër nit ñi duñu ko gëm ndax itam sénégalais yi dañoo yàgg di ñu nax ci loolee nga xamante ni moo di wàllum clip ak jaay li nga xamante ni moom moo di seen image tax na tey kenn gëmul boobu la sëy daa vu ba ñu amal ki nga xamante ni moo di Cheikh Omar Diagne nekk na li nga xamante ni sénégalais yu baree bari ñu ngi ciy polémique waaye ñenn ñi ñu ngi laaj moom Omar Diagne lan moo tax ñu daal di koy def loolee nga xamante ni moo di garde à vue moom waxul woon waaye itam dafa proposé woon rek am xalaatam daal di koy joxe ci ab plateau ba tey mu daal di mujj ca la nga xamante ni moo di loxol yoon jaaxal na nag sénégalais yu baree bari ndax itam Omar Diagne dafa bokk ci jëmm yi nga xamante ni fii ci réewum Sénégal dafa yàgg di joxe ay point de vue am na ñoo xam ne mbégte mu yaatu lañ ci àndal ndax Omar Diagne dafa yàgg yëkkati ay baaraam waaye itam di ko jëmle ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sëriñ si mu yàgg joxoñ ay baaraam tax na sénégalais yu baree bari daal di ko yéene li ko dal guddi yu ñu toll ñenn ñi sax ñu ngi naan moom Omar Diagne ba ñu ko waree tëj yàgg na lool ndax itam dafa nekk jëmm joo xamante ni yàgg na yëkkati ay propos di ko jëmle ci ñoo xamante ni population sénégalais bi yëpp lay daal di laal ba noppi itam daal di leen di metti foofu la ñuy ndar keppee li gën a fës ci internet bi di leen ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yaa temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo